أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew ak fu mbokk mën a nekk tey dégg kàddu gi ci gox yu fasantikoo yi di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk di weeru Zilhijja nu gën koo xam ci weeru tabaski di weer woo xam ne it saa bu dugg see xel yépp dem ci farata jooju nga xam ne suñu borom sant nañu ko ci muy aj màkka muy farata joo xam ne juróomeelu ponk lislaam la ñu ndokkeel mboolem ujaaj ya nekk ca barab yu sell yu tedd yooya ñu leen ñaanal yàlla nu àggale seen ab liggéey ba del siwaat ci jàmm fekk seen ci jàmm ñu ndokkeel mboolem jullit ñi nga xam ne it ñooy waaj événement bu mag bii di laylatul kabir nga xam ne feet yi am ci lislaam moo ci gën a mag ñaan suñ borom na àgg ci ak jàmm ba paase ko ak jàmm nu daje tey jii nag fii ci mairie bu Xombal ci ndigalu monsieur le maire ci taxawaayam ak mboolem conseil municipal bi mu àndal liggéey bi waaye commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu diine ji muy daara yi ak mboolem lu yëngutu ci wàllu lislaam ginnaaw bi ñu siyaaree monsieur le maire sëriñ Magay Boy ziara premier adjoint maire Nambarou Dieng siyaare deuxième adjoint maire sëñ Ablaye Tine waaye siyaare troisième adjoint maire bi leen fi teewal leen fi muy soxna Ari Ndaw waaye ni ngi siyaara Serigne Ndiaga Kayre mi nga xam ne mooy jiite commission bi nga xam ne mooy commission religieuse di ko jox wàccuwaayam waaye di siyaara mboolem imam yi fi teew ak sëriñ daara yi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñ borom ndooli leen tawfiix xam naa bu ñu ci tuddee sëñ Jabel Kayre mii ci suñu wet nga xam ne bu ñu àggalee mooy def ñaan gi nu da ko tàmbali waxtaan wi ziyaara kenn ci ustaas yi bu ñu tuddee ustaas Alioune Ndiaye mii di secrétaire mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Xombal ak li wër Xombal di jàngale tudd ustaas Ibrahima Mbaye mel na ni tudd nañu ñëpp waaye di siyaara mboolem conseil municipal yi fi teew yëpp waaye di siyaara nag ndeyi daara yi fi teew yëpp it di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci bis bi mu mel ni kon dañuy jox sëñ bi rek mu ñaan mu ko defee nu mën a tàmbali liggéey bi dañ jabe alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa baad ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa balaa ñoo def dara rek ñu jàng fatiha salaatul fatiha falax ak naasi tëjee ko salaatul fatiha wala salaatu bu bay man ñu fas yéene ñaan liggéey bu tedd bi ñuy dugg ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bismillah ñu gàtt bismillah اللهم آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أصلح لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا اللهم تقبل منا وارحمنا واهدنا واهدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون اللهم آمين waaw ginnaaw loolu xanaa ñu tënk rek ay kàddu yu gàtt rek kàddu yu sant ak kàddu yu gërëm jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bu tedd bi ci bërëb bu tedd bi kàddu yooyu nag ñu ngi koy yëkkati ci turu imaam yi nga xam ne ñoo ne fii ci Xombal te tey ki leen fa doon teewal imaam Papa Ndiri Ndiaye mu yebal ñu fi ñëw war a joxe kàddu googu mu nekk kàddu cant
jëm ci ñi nga xam ñooy taxawee liggéey bu tedd bi te ka jiitu ca bopp ba di monsieur le maire Maguette Boye ñu koy ñaanal tawféex ak conseillers yi mu àndal ci liggéey bi yëpp yal na yàlla defal leen tawféex ak jàppandal yàlla barkeel seen liggéey yéene yi nga xam moom lañu am ci dëkk bi yal na ko yàlla mottali waaye commission bi nga xam ne ñoo aye tey war a def lu li am solo li nga xam ne moom lañu wane suñu kanam ci sëriñu njiitalu sëriñ Njaga Keere moom tamit ñu leen di ñaanal tawféex ak xabul suñu borom jàppandal leen ba liñ ciy liggéey lépp yàlla mottali ko ci jàmm incha allah ñu leen di gërëm bu baax ñoom tamit di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp kilifa yëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di nuyu sëriñ daara yi di leen jaajëfal di leen ñaanal ni ki noonu di nuyu yaay daara yi di leen jaajëfal di leen ñaanal di nuyu tamit ndongo daara yi nga xam ne ñoo teew nga xam ne ñoom ñoo waral li ginnaaw yàlla ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal sunu borom defal leen tawféex te barkeel ñu am kontaan bu baax ci liggéey bi defoon nañ ko ci koy teggi mu nekkoon rafet lool sellu lool ñu defaat ko nii ci tabaski gi ñu ngi koy ñaan sunu borom buñ koy defaat yàlla na nekk lu gën a màgg ñu def ko ci benn façon bu gën a yaatu waaye lépp rek nekk xaalisan li wajhillaahi sunu borom nungu ko mu nekk ak jaamu yàlla gu ñu nungu làqal ñu ko fa yàq eggul xam naa waxtu bi daa xat duñu guddal woon nañ cee sànni ay kàddu soññee yëpp mais àjjuma gi daa xaw a xat lool dañuy tënk foofu rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf imam macha allah kàddu gi rafet na leer na naan suñ borom yàggal taxawaay soo defee kon dañuy jox madame le maire moom it mu daal di tàmbali liggéey bi ci jataay bii nu amal fii ci maire bi madame le maire soxna Ari Ndaw teewal fi mboolem conseil municipal bi kon monsieur le maire bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant di santaat yàlla bu baax bi mu ñu mayee tal ak fekke ñu fekkewaat lii nga xamante ni œuvre sociale la bu am solo te jëm fa nga xamante ni mooy fa mu war a jëm mooy ci daara yi ñu ci remercier monsieur le maire mi nga xam ne mooy initiateur bi waaye loolu su mënee nekk dafa am commission boo xamante ni mooy commission religieuse bi nga xamante ni sëñ Njaga moo ko jiite muy ci dox jéego yu am solo te jéego yooyu bu yombee ba nga xam ni mën na recenser daara yi ci Xombol ñu xam li nga xamante ni mooy seen soxla ñu ci ànd ak moom di leen ci gunge dafa fekk imaam yeeg ustaas yi gunge ko ci jàppale ko ci ñu leen ciy sant bu baax di leen jox seen nuyoo ak seen wàccuwaay di leen santaat bu baax ci seen taxawaay ci askan wi ak ci daara yi cant googu duñ ko yeggale te jaaruñu aussi ci ndey daara yi nga xamante ni ñoom it am nañ taxawaay bu am solo barki démb rek laa jóge ci ñoom saafonteeg ñoom ci lu mel nii kon lépp ak tawféex la donc dañ ciy sant yàlla bu baax yàlla mi nga xam ne may nañu xel mu sell ak kàttan ak wërsëg ba nga xamante ni dinañ mën a am lu nu def ci daara yi ndax kat daara moom ku ciy def sunu borom nga koy defal ndax foofu rek nga mën a defee am fay bu gaaw fay sunu borom bu gaaw ndax li nga xamante ni ñoom nañ fa tooge muy jàngu alxuraan defe naa loolu ku nekk rek di jullit war nga cee jàpp war nga leen a gunge war nga leen a accompagner alhamdulilah ba nga xamante ni mairie Xombol en collaboration avec la commission religieuse ñi ngi ciy dox di leen accompagner di leen gunge te dañuy ñaan yàlla gunge boobu ak ànd bi yàlla gën ñu cee jàppale ba lépp loo xamante ni seeni soxla la ak seeni mébét ak lu leen yombal seen liggéey ñu mën cee taxaw ànd ceeg yéen ci fànn yu baree bari naam lii tey événement la boo xamante ni tabaski la ñu ñaan yàlla may ñu teew ko at yu baree bari waaye bari na yeneen œuvre yoo xamante ni au niveau des daara war nañ cee mën a dox te en collaboration avec njagam yi dinañ ci gën a saytu gën cee ànd ak yéen ba coono yi nga xamante ni yéen a ngi ko nekke suñu mënul matale yépp it luñ ci mën suñu kéemtalaay kàttan dinañ ko taxawee ndax ku ko fay def rek sa bopp nga ko defal kon dañuy sant yàlla rek di leen santaat yéen ñi nga xamante ni yéen a yore liggéey bi di sant ñi nga xamante ni ñooy ustaas yi nga xamante ni ñooy jàngale xam-xam yi ci tout tànk yi ñoom it tout tànk yi ñu leen di ñaanal lanu fay jàng mu doon njariñ
joon loo xamante ni lu ànd ak diine ak lislaam la te defe naa njàng mi ak njàngale mi sell na sell goo xam liñ ciy xaar yëpp yàlla dinañ ko defal. dañuy ñaan yàlla rek ñu tàmbali ko ci bisimilah te léegi nga xamante ni mooy appui bu ñu leen di defal muy yëre yi ñu leen di jox mu matale ba nga xamante ni bu matul itam l'essentiel ñi ci soxla yëpp dinañ ko ci am te di sant rek di ñaan yàlla defal ñu teewe ko at yu bëree bëri. jërëjëf madame le maire Henary Ndao macha allah kàddu yi rafet na mel na ni boo ko dégloo di nga xam ne kii wax am na lu mu xam ci daara ndax bu ñëwee kii wax doomi alxaaji Tàkko Ndaw la kon dinañ xam ne am na lu mu xam ci daara loolu moo waral mu waxee ni mu waxee mel na ni su daara waxutoon soxlaam it moom xam na soxla si daara amee loolu nag yàlla na yàlla dimbali nu ba jubbanti ak jooyanti ak jubal gi président wax ne moom lañ soxlawu ci réew mi yàlla nañ tàmbalee ci daara ndax daara mooy ki gën a taxaw soxlawoo ñu jox ko àqam te àqam état bee ko yore te état bi wax ne day jubbanti di jooyanti waaw jubal comme nag daara ci réew mi la bokk te 95% ci réew mi ay musulman lañ te daara lañ soxlawoo kon budget bi ñuy wotee ngir réew mi yëpp njàngale mi kon buñ ko xaajeen ci digg bi jox ko daara dootul wax dara donte daara ñaxtuwut waxul dara nag waaye nag kenn ku ne xam na sa àq kon yàlla na nu yàlla gindi ba nu jox na sunu àq kon dañuy déglu kenn ci jàngalekat yi di oustaz Alioune Ndiaye doon secrétaire généralu mbooloo mi nga xam ne ñooy station Seydou Ibnu Salib te oustaz Aboubacar Seck nekk ci bopp bi yàlla dogal ñoom ñi ñu ñëw teewal ko fi moom oustaz Ibrahima Mbaye ak mboolem sañ daara yi fi nekk yëpp kon moom la ñuy déglu mu wax ci turu mbooloo moom moo di jàngalekat yi alquran yi oustaz bismillahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din ya rabbi allimni uluman nafia anni wa an ahli shaqa an dafia wa tukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi warfa'il yawma kullaha ya mu'ini zidni ya fataha kulla yawmin saadatan wa bi bashir xawmi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam bu matale woowu te mooy jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem ñu ñaan yàlla mu tasaare ko ci àdduna sépp rawatina Sénégal gi nga xam ne fii la ñuy yeewoo nuyoo boobu nag ñu ngi koy teg ci loxo Serigne Ndiaga Kairé mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite liggéey bu rëy bi te mooy commission religieuse bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu diine moom moo ko jiite te di ko doxal ci anam bu mucc ayib di sàkku ci moom nag mu jàllaleen ñu ko ci ki nga xam ne moo fi teewal monsieur le maire Maguette Boye muy madame le maire Henriette Ndao xam naa moom xamuñu sax bu baax waaye ñun xam nañ ko li nga wax léegi sax moo tax muy relation bi nga xamante ne nii Cheikh Mamadou Mourtada amoon na ko ak waajuram man li mu fi nekk yëpp muy waajuram mi fi nekk yëpp bés bi mu daan defal Cheikh Mamadou Mourtada bi mu fi jógee sëñ Mamor di ñëw ba tey jii muy ñëw mosuma ko wutee li nga wax nag kon loolu moo koy firndeel kon war naa mën a wax ci daara ñu ngi koy teg ci loxo moom it mu jàllaleel ñu ko ci kilifa gi nga xam ne liggéey bu rëy bi ñoom la ci wóolu teg ko ci seen loxo ñu ànd ko ci ànd yu rafet yenn ñu koy dégg yenn ñu koy teewe waaye kàddu gi ñu yëkkati it dañ ko yëkkati ci turu association Seydou Moussa bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk biir Xombol ak li ko wër te Aboubacar Seck oustaz nekk ci kanam ñi nga xam ne ñoo ne Saint-Wet wax nga ko léegi oustaz Ibrahima Mbaye ci la bokk Ibrahima Tall mi ci la bokk ak kilifa yu bari waaye kàddu cant rek lay doon nag yoo xam ne saa su nekk dañ koy war a fësal ñëpp di ko xam ndax lu baax ku koy def
war nañoo xam lu baax li ngay def ñëpp war nañ ko yëg muy liggéey bu rëy rëy boo xamante ni dañ ci nekk muy liggéey lislaam di jàngale alxuraan ak diine ku yëg loola bay jël say ndimbal di ko ci yóbbu jàpp naa ne yaa ngi def loo xam ne mënoo def lu ko féete kaw yàlla waxoon na ko yonent saa sallam feddli na ko waxoon na ni képp koo xamante ne ne yaa ngi fekk ku aajowoo rawatina ci diine nag nga fajal ko aajoom ci àdduna bu ëllëgee yow ma xiyaam yàlla dina la fajal say aajo defe naa ne ñun ñëpp bëgg nañ suñu ëllëgee yàlla faj suñu aajo foofu ca àllaaxira kon nag kii taxaw ci loolu kon war na xam ne xelam war na dal bu baax a baax ñii leen di waxee it ne ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi muy ndey daara yi liggéey bi ñuy defit liggéey bu sell la liggéey bu rëy boo xam ne ñun am na ci loo xam ne sëriñ daara mënu fa àgg mënu fa joti ci wax mënu fa joti ci tànk mënu fa jot tam ci lijjanti wala su ko mënoon du ko mën a def ndey daara yooyu ñu ngi ci doxinu am solo mbooleem loo xamante ne dafay jóge ci wàllu social di tegu ci seen loxo fi ñu ko war a andi ñu ngi ko fay andi fi ñu ko war a jaarale ñu ngi ko fay jaarale loolu tamit ñu ngi leen koy fësal di leen ko yëgal bu baax a baax te ki nga xam ne moo nekk ca bopp ba di Juma Njaay ak Mariam Jonn mi nga xamante ni moo teew Juma xëy na dafa am gànt moo tax ñëwul ak ñi nga xam ne ñoom lañu ko seqal ñëpp kon daal ci gàttal mooy waxtu yi dafa xat wax na ngeen ko waaye daal liggéey bi rafet na ki nga xam ne nag moom mooy xalaat bi di ci ànd ak ñim ci wóolu te ko teg ci seen loxo ñi ngi leen di yóbbanti ay nuyoo ak ay cant yoo xam ne day am fu muy tàmbale amut fu mu yem di ko ñaanal li mu yéene nag ci li nga xamante ne moom dañ ko dénk te muy liggéeyu état di administration te liggéeyal xombal ak li wër xombal ñu ngi ñaan yàlla may ko ci ndam lépp lu mu ci def tamit ñu ngi ñaan suñu borom bu ëllëgee mu gën a def mu gën ko man te it yàlla gis ko te nangu ko yi ak boole leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ko ci jàppale di leen ñaanal tawféex di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk nga xam ne ku ci nekk sa xel dem na ci sa bopp sa xel dem na ci sa njaboot ku la ci taxaw nag lu mu néew kooku war nga ko sant kon ñi ngi jéggulu di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Oustaz Alioune Ndiaye macha allah kàddu yi rafet na tege na matale na yal na yàlla fay la kon moom kooku moo doon wax ci turu jàngalekat yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo seq daara ji te ñooñu doo ci mën a génne ñiy jàng ndax addis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran ba noppi di ko jàngale loolu kiy jàng day dugg ci biir kiy jàngale dugg ci biir waaye ñiy jàngalu it dañuy dugg ci biir ndax kiy jàngale bu gisut ku ko jox kum jàngal du mën a jàngale kon ki koy jox doomam ci la bokk kon kiy jàngit ci la bokk waaye kiy jàngale ci la bokk kon ñooñu ñi gën ci nit ñi li ko waral mooy li ñuy jàng li ñu seq moo gën ci àdduna ndax mboolem lu dul alxuraan bindeef nga alxuraan moom du bindeef waxi ki bind bindeef yi la moo tax moo gën a kowe ñëpp moo tax ki koy jàng day gën a kowe it keneen ku dut moom loolu la yàlla dogal kon nuy sant yàlla ci jataay bi nga xam ne dañ koy dugg ci benn aaya alxuraan rek wa taxawunu alal birri wa taqwa jullit ñi suñ borom da leen a digal ci alxuraan nu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla dimbalante ci mbaax ragal yàlla nag mënta paase lii dimbalante ci diine mooy jël sa alal dugal ko foo xam ne wóor na ne yàlla rek nga cay wut ndax monsieur le maire su soxla woon mbooloo wala mu soxla leneen am na mbooloo yu mën a woo ci organisation ñu ñëwal ko waaye ngir bëgg wone ne daarakat moom dañ koo fal ngir maire war koo taxaw te moom it bi muy ñëw fii ci xombal li ko fi indi maamam Ablaye Boy mi fi njëkk a ñëw maam Sidi Hadji Malick ak sëñ Babacar Si yabal ko fi leen ko fi yabalee mooy mu taxaw daara kon bu fi nekkee ba am fi sët bi doon meeru xombal loolu bu xelam demee ci daara delloo na mbattu la ca ndaala kon moom yéene ji mu am ci daara am ko ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal xombal yal na ko yàlla gën a kàttanal gën koo dëgëral ba mu àggale ko te naan kook moom
di santit kii mu teg commission bi ci loxoom nga xam ne moo war a jël kàddu wax li nga xam ne moo nu fi dajale ak ni mu ko doxale muy Serigne Ndiaga Kairé ku ne xam na Kairé ak démb ci lislaam nga xam ne li fi xew tey ba ku nekk di xew ba mu xewagut Kairé fi nekkoon sëñ Moussa Ka naan dex ak Kairé laaj naa ne maag Ababacar Jaxate waaye nag noo xuus ci géejug Bàmba bay xel li ndox mu neex kon Kairé fi nekkoon démb kon bu nu ko jëlee jiital ko ci commission bi delloo nañu mbattu la ca ndaa la moom ci taxawaay kon ba mën a saytu sëñ daara yi ndax léeg-léeg ñuy séddale dara xool ñi gën a jege te am ñeneen ñu leen ko gën a soxla bàyyi leen fa waaye tey ko xool jataay bi di nga xam ne ñi gën a sori ci xombal gën a soxla woon ndimbal li ñoo fi daje ndax ñun ñi fi teew ñëpp xam nañ ne ñi fi daje madame la maire ñi fi teew ñu bari miinuñu leen kon dañoo dem jëli ñi nga xam ne ñoo soxla woon ndimbal li sëñ Muntaxa waxoon ndimbal li ngeen di joxe fii ci Touba dem leen ca ña ko soxla woo bu leen ko yemale fii ci taax yi sama kër ak kër sëriñ si déedéet yóbbu leen ko ci jullit ñi ko soxla woo ci wër dëkk bi di leen commencé ca ñoom doo ko wàcc yi ndax léeg-léeg nga taajal nit ndab loo xam ne moom am na ko këram kon kuy séddale dara dangaa war a seet ñi ko gën a soxla woo kon ñii fi daje ku leen xool xam ne lii ñuy joxe ñoo ci gën a yey donte nag ñëpp ci war a am dama koy wax toujours ci bourse familiale dañuy xam ne bourse familiale ñëpp ko war a am dafa am ñu war a commencé ci ñoom comme ku mënta matal ñëpp waaye ku amut solde kër gu amut solde rek bourse familiale war na faa dugg parce que kër gu amut solde ñooñu dañoo néew doole kon lii it ndimbala loo xam ne fas yéene naa matale daara yëpp waaye fii nu ko tàmbalee suñ ko dénkutoon ko xam daara dénkuñu ko woon ko xam luy daara du mën a àgg ci daara yooyu jombul ay ndimbal daana fi ñëw te daw àgg ci ñoom waaye boo déggee ko xam nag day mën a dem fa yëf ya nekk mu génnee ko fa kon sa Njaga ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la remercier ci taxawaay bi ak ni nga ci defee yitte ko defee kon moom la ñuy déglu mu daal di yëkkati kàddu incha allah sëñ Ndiaga Kairé bismillah wa salaam ala ashrafil xalqi sayyidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi nuyu imam jox ko nuyoo daara ji ak mbooloom daara nga nuyul ñu waa daara ji yépp ci côté administration ñu njëkke ci nuyoo bi soxna Henriette Fara Ndaw di 3e adjointe au maire teewal fi Alaaji Magay Booy di maire commune Xombol ànd ko ak président commission finance mu toog nele di sëriñ Amadou Tine ñëw gunge si ma taxawuma ci lii nga xam ne ñoom laa koy defal ndax ñoom ñooy samay kilifa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg di nuyu sëriñu daara yi fi teew yépp bàyyiwuñu kenn daara yépp ñu ngi nuyu seeni sëriñ di ñaanal xale yi yal na leen yàlla def mag yal na leen yàlla def magum lislaam alxuraan ji ngeen di sàkku yal na ko yàlla def ci seeni dënn ba ngeen àttan koo jox keneen ndax damay wax ni maa ngi koy wax léegi imam ma ne ko man li ma gën a neex ci daara yii mooy boo fa demee guddi da ngay fekk ñu taal matt di jàng te daan naa dégg góor gu tedd ga Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem daan wax ne bala maa bég dama jël samay wóom wëkk ko ci suuf teg àlliwa ci kaw taal mat di jàng mu ne comme état buy tere bu mu songu daara na tere yi nga xamante ni charia ko tere di dugg ci réew mi comme loolu mandarga la moo xam ni am nañ ci mbégte soxna si wax na ko léegi soxna Henriette ñun lii dañ koo tàmbali rek lii tàmbali la li ñu bëgg ak fi ñu bëgg a jëm ak daara mooy ñu dem ba daara lu nit di soxla mu am ko ndax loolu la mérité ndax tey jii mbooleem ku fi masa mën a nekk fi mu toll nii président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye barki démb daa jëndi xar comme la ko charia sant moom la dem defi ki ko sant nag bu amuloon fu mu ko waxee jëfe ko du yomb comme amuñu lu sut daara amuñu lu ko ëpp kooku di egsi léegi di kilifa gu magit moom it ci maire bi la bokk di président yor wàllu lépp lu jëm ci formation ak éducation dëkk bi ndax damay wax ni moom
suñu lañ ci jot na cee tàmbali ci liñ doon waxtaane fii léegi ndax jot naa defal lu mat fukki élève ci Al Azhar ñu def formation ñii comptabilité ñii informatique ndax ñun li ñu bëgg mooy donga bi bu wàccee alxuraan dem jàngi métier mokkal métier ba pare yor téeréem maanaam yor alxuraan ci dënnam yor métier mu mën a suturloo ba du taxaw fenn comme lii nga xamante ni ñu ngi leen koy taxaw seen cër la force la dañ koo war a def buñ ko amul dañ koo war a wuti ngir jox ko daara ji ndax daara ji dafa am cër ci société bi dafa am cër ci réew mi rawatina diiney lislaam comme ñun mairie Xombol amuñu lu ëpp daara moo tax lépp luñ ci man dinañ ko taxaw lépp luñ ci mën a defit dinañ ko ci def moo tax ñu góorgóorlu ba fexe bu julli jotee suñu jarbaadi suñu doomi suñu rakk yi mën a ñëw fa nii jullee ndoog ñun ñëpp ndax yaakaar naa ni ñoom bu ñu ko teelul a tàmm mën naa am ñu nekk mag yaakaar ne du farata ci ñoom comme wax dëgg yàlla loolu lañ ci jublu bëgg a yem ak ñoom bëgg a yem ak suñu doom ya nekk ca kër ga bëgg a yem ak ñay dem ca école nasaraan yi ndax dama koy wax benn bis Tafa Siise am xale bu fayut ñu ne ko demal ñibbi ñu naan ma ustaas bi day dàqe rek ma ne ko bu ñëwee na nga ko dàq bu mu dugg ci daara ji ndax mënoo jël gune yóbbu ko fayal ko privé wutal ko oto bu koy yóbbu di ko jox goûter sëriñu daara bi ma koy laaj ñaar téeméer par weer moo may ameel bor loolu lañ bëgg mu jóge fi ngeen mën a def formation mën a dugg ci école yi jàngale mën a am leneen ak leneen ak leneen ngeen dolli ñu ñaan dolli ñaanit ki jiitu ndax moom mi jiitu bu dëgëree ñun ñi ci gannaawam dinañ dëgër te am nañu ko yaakaar ci yéen ndax li nekk ci seeni dënn ndax yéen ñi jàng alxuraan ba pare di ko jàngale yéen a gën ñun ñii ko jàng te jàngalewuñ ko yéen a ñu gën ñun ñii ko jàng te di lijjanti ci suñu bopp rek comme ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla tamit di jëlaat ngërëm ak sant di ko jox imaam Jabel mu joxal ñu ko imaam Pam Ndiaye muy mag mu am sutura mag mu am teggin mag mu baax te wax dëgg yàlla yéen ñi mu ko séqal kenn ku ci ne foo ko jiitu rek du bëgg sax yegg si fa moo tax bi mu amee ngànt rek la ma woo wax ma ne ma am na ngànt waaye yow ak imaam Thiaw ku ci njëkk a ñëw rek na ko wuutu imaam Thiaw ki mu yabal a ngi nii imaam Mansour Ndiaye tamit woo na ma ndax day wàcc xutba bi yabal imaam Mansour mii ak imaam Mut Diouf di suñu magum daara ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm ci taxawaay bi mu am ci kër gi sëñ Mut Diouf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm Ousmane ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay xam nañ sa pas-pas ci daara xam nañ sa taxawaay ndax bërki démb rek ci li ñu jógee di ndokkeel suñu sëriñ Cheikh Hadji Malick bu Cheikh Mouhamadul Mansour di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral lépp lu baayam amoon ci daara daal yàlla na ko taxawee lu ko sut moom mi mu amoon ci taxawaay bu am solo école yi nga gis yépp ñu ko doon dalale ñi ñëwoon ci bis bi moom mi bindoon lettre yi taxoon ñu bàyyi ko comme ñu ngi sant ñëpp di gërëm yaay daara yi di jiital ci ngërëm li seen présidente soxna Juma Ndiaye ak yéen ñi mu ko bokkal yépp soxna Marème ak waa bureau bi yépp di santaat tamit soxna Henriette Ndaw ci beneen casquette bu mu yor bu crédit mutuel waaye mu doole jëm fa amit ñun la ko dooleel ndax wax dëgg yàlla mu ngi taxawu lépp lu jëm ci wàllu diine ci Xombal ak ci tund wi ci bisu maam Malick bi noonu la ko defee waxoon na ma it ne ma dina ñëw ci ndey daara yi ngir taxawu ndey daara yi ngir ñu mën a yegg ci daara yi tey yàlla dimbali na ko ba crédit mutuel jàppalee ko comme soxna Henriette ñu ngi lay gërëm ci taxawaay boobu di leen tàllal loxo it yéen sëriñi daara yi ñuy gën a toog di gën a waxtaan ngeen ñuy jox seen xalaat ak seen bëgg-bëgg ñu koy yaatal di xool fu ñu ko mën a wute ji su ngeen amee gune goo xam ne dafa tawat baa mu am jafe-jafe boo xam ne xalaat ngeen ni yéen mënoo leen koo régler na ngeen fexe ba nañ ko yëg luñ ci mën dinañ ko ci def bu neexee yàlla xale yi tamit ku ci mokkal te ne ci daara ji te toll ci dugg école na ngeen ñu ko indil dinañ fexe mu dugg école bu amul këyit dinañ ko fexee taxaw ba mu am këyit dugg école jàng waa Xombal gépp di gërëmit suñu papa oustaz Ibra Mbay xañ na sax temps bi moo xat ak àjjuma ji waaye moom moo waroon a def waxtaan wi ba pare imaam doog a jël kàddu keneen kuy wax doog a wax mais comme dafa xatoon bañ tënk protocole bi te jotuñu ko woon gis moo tax ñu ngi koy jéggalu ndax xam nañ moom li ko daara jaral
ndax neex la nekk am fa daara waaye muy daara joo xam ni nam ko fekke woon ak ni mel